nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a sell di gën a. képp koo xam ne yaa ngi jàng xasaay di na borom muñe woon na nga ko ne muñe na borom amee woon yaakaar ci boromam na nga ko amee ni mu dogoo woon ci boromam na nga ci dogu am fulla am fayda ci lépp loo xam ne njariñ lislaam a nga ca ak yëkkatiku lislaam ak maandu ci lépp loo xam ne lislaam amu ca benn cër loolu yi na ngeen ko wattandiku te sax ci lii ngeen sax waaye dinaa leen xamal ne xasaayid yi lépp loo xam ne lii nit bëgg na ko ci boroomam na ko sàkku ci xasaayid yi Sëriñ Tuubaa yi auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim wa dammiran kulla a'daa in tudiru bina xabla usuli lana yallaahu yallaahu wa kun muxiizan lana min sharri zi xasadin ma sharri famin wa sharri xayni yallaahu wa sharri sixrin wa sharri xalqi insihim ma jinihim wa zawaati summi yallaahu barki borom Tuubaa ñuy nuyu mbokku jullit yépp di nuyu suñu mbokku taalibe yépp di seen mbokk seen xarit Sidi Mouhamed Seck le perfectionniste ñu ñëwaat ci jataay bi nga xamante ni si moom lañu tudde jataayu mbootum xasida di njariñum xasida di leen ci indil geneen xasida goo nga xamante ni si xasida gu taw feexala gu am solo balaa ñoo xuus ci vidéo bi nag dañ leen di ñaan ngeen di aimer tey partager ngir njariñ li mën a tasaaroo ba ñépp jot ci tey na xasida gi ñu leen tegal ci seen jataayu njariñu xasida mooy xasida astaxfirullaha bihi njariñul xasida astaxfirullaha bihi mooy tuub dellu ci yàlla suñu borom xam nañ ni ab jullit la gën a kawe ci moom te yàlla gën ko yittewoo mooy muy tuub di dellu ci yàlla te Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul xamal nañu ni xasida astaxfirullaha bihi amul benn buntu tuub bu ko gën a gaaw ci delluwaat ci yàlla suñu borom ba tax na Sëriñ Tuubaa xamal nañu ni kartanuk astaxfirullaha bihi toll na ci mu gën a kawe xasida taxmis te xasida taxmis kaweem toll na ci ni Sëriñ Alaaji Mbàkke mu Sëriñ Mustafa Absa nee na njort na ni ab jullit warta mën a def bàkkaar bu jar muy jàng xasidak taxmis te xasidak taxmis googu xasidak astaxfirullah bihi moo ko gën a kawe ci fer ay bàkkaar kon ñu xamee ci ni xasida la gu nga xamante ni si yitte la ci bépp murit waaye yitte la tamit ci bépp jullit mu jéem koo fexe mokkal xasida la gu nga xamante ni si képp ku am ab tuut tànk buy dal daara na nga góor-góorlu ba insha allahu rabbi mu mokkal xasidak astaxfirullah bihi ndax ci biir xasida gi dañoo gis Sëriñ Tuubaa mu ni rabbi mu ni baarik li yàllahuma fi xayaati wajjaxal fuaadi watanal ayaati Sëriñ Tuubaa di ñaan foofu xasida li nga xamante ni si mooy aaye alxuraan yi mu dëggu ci ab dënnam te mu doon dënnam ab dënnam doon dëkkuwaayu aaye alxuraan yi nga xamante ni si yàlla suñu borom bind na ko kon képp ko nga xamante ni si góorgóorlu nga ba mokkal xasida ak taxmis surtout sax xasida ak astaghfirullah bihi surtout xale ba nga xam ne day doog a dal daara insha allahu rabbi yàlla suñu borom dina ko dimbali ba alxuraan dina yomb ci ab dënnam beneen ba ca des muy xasida gu nga xamante ni si képp ku taxoo ak moom dina la ubbi ci wàllu wërsëg képp ko nga xamante ni si da ngay sëy te yàlla suñu borom dogal nga tënku ci wàllu njaboot yàlla xañ la njaboot góorgóorlul nga àndandoo ak sa borom kër wala nga àndandoo ak sa soxna ngeen di jàng xasida ak astaghfirullah bihi képp ko nga xamante ni si ñàkk daf laa dënmal góorgóorlul nga fexe mokkal xasida ak astaghfirullah bihi te taxoo ak moom loolu nag fi ñu ko teg ci alxuraan la ndax yàlla dani faxultu astaghfiru rabbakum innahu kaana xafaara yursilu sama alaykum midraara wa yumditkum bi amwaalin wa banniina wa jaxal lakum jannatin wa jaxal lakum anxaara kon képp koo xam ne taxoo nga ak tuub xeeti ngëneel yooyu yëpp yàlla suñu borom daf la koy defal képp ku mu fer say bàkkaar ubbi la defal la tawféex may la aljana may la teraangay àdduna ak alaxira dénk la njaboot dénk la lépp loo nga xamante ni si luy xeetu bànneex la kon nañ ci góorgóorlu ñu bàyyi ci xel képp ko nga xamante ni si mën nga ko na nga fexe ba na nga taqoo xasida gi nga xamante ni si moom mooy xasida ak astaghfirullah bihi waaye xasida la gu nga xamante ni si day tax nit ki di xam li nëbbu maanaam liñ naan istixaar
ñii di ko woowee listixaar ak yenn mbir yooyu nga xam ne borom lasraarkat yi dañ koy yittewoo xasida ak astaxfirullah bihi sëñ Tuubaa daf ko cee mooñaale képp koo xam ne taxoo nga ak moom te sellal sa bopp te dënmal ko di ko durus guddi incha allahu rabbi di nga bokk ci ñi nga xamante ni si lu bari yàlla suñu borom daf leen koy xamal di leen xamal seeni mbiri bopp di leen xamal mbiri ñi nga xamante ni si seen ay waay dendandoo lañ di nga dem ba toll foo xam ne lu la doomu aadama laaj incha allahu rabbi boo tëddee yàlla suñu borom woon la ko doon na xasida gu nga xam ne képp ku bëgg a taqoo ak yàlla suñu borom na nga góorgóorlu incha allahu rabbi nga taqoo ak xasida ak astaxfirullah bi waaye Sëriñ Tuubaa tamit dafa wax lu am solo nee na képp koo xam ne mokkal nga xasida ak astaxfirullah bihi man Sëriñ Tuubaa dinaa tàbbi ci sa jëmm ji ndax ku mokkal xasida ak astaxfirullah bihi tàqalikoo ak salte tàqalikoo ak bàkkaar te Sëriñ Tuubaa jëmm ju tàqalikoo ak bàkkaar mu tàbbi ci jooje jëmm kon doon na xasida gu nga xamante ne si li ciy ngëneel kenn mënta wax nu mu toll lañ ci am rek mooy farata mooy ñu góorgóorlu jéem a taqoo ak moom ndax la nga xam ne ku taqoo ak moom Sëriñ Tuubaa taqoo ak yow képp ku nekk war ngaa am njariñ war ngaa am pastéef ak farlu yi taqoo ak loola kon ñu góorgóorlu ci te jéem cee nekk te kennal te yem ci xaside yi te lépp lu ñu jaaxle ci àdduna ñu wëlbatiku wër ko ci xaside yi lépp lu ñu yittewoo ci àdduna ñu wut ko ci xaside yi te fépp fu ñu bëgg a àgg ci yàlla suñu borom ñu jaar ko ci xaside yi ñu yemale ko foofu ba beneen yoon mu doonoon seen mbokk seen xarit le perfectionniste ñu leen di jox dig daje beneen mardi insha allah muhammadun fardun yafooxu tasniya wa faaxa jamal wal hadaaya muxniya